safoo teewlu info 2S TV dal leen ak jàmm ci xibaar ñu wax nag ci lu soxal ay kàddu yoo xam ne kii di Siré Sy nag daal dina ko yëkkati jëmale ko ci recours bi nga xam ne kii di Amadou Ba daal dina ko déposé ca conseil constitutionnel ngir nag kii di candidature bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci noonu nag ñu gis ne boobule recours ko ke nga xam ne nag moom mooy Amadou Ba di candidat bu Benno Bokk Yaakaar da cee fësal nag ni dafa bokk ci ab coalition wala sa parti boo xam ne nag dañ ko tas waaye itam mu dolli ci nag ci bokk na itam ci parti boo xam ne anam guñ ko amalee nag jaarut yoon waaye tamit mu nekk nag nee na bokk ci parti boo xam ne nag niñ ko investiré du jaarut yoon wala sax investiruñu ko ba noppi nag mu dolli ci ni mu daal di présenter ay dossier maanaam papier yoo xamante ne nag ay faux papier la fi nga xam ne moom mooy conseil constitutionnel recours am boobee nag ci loolee la ko teg moom Amadou Ba di candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci noonu nag kii de Siré Sy nag mu ngay xamle ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci nguur gi dañuy def seen kem kattan nag ngir daal di éliminer candidature bu Bassirou Diomaye Faye ba tax na rek moom Siré Sy la mu xamle bokk na ci nee na bu jaree sax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PASTEF wala coalition Diomaye 2024 ñu def seeni kemtalaayu kattan rek ngir daal ci wone seeni justification yu leer yoo xam ne nag day weddi ay kàddu yooyu nga xam ne kii di Amadou Ba daal dina ko wax mu daal di ci dolli ni nag nee na bu ñu bàyyiwul li nga xam ne nag moom mooy xel ci mbir moomee ñu daal di def seeni kemtalaayu kattan maanaam nag compétence yi nga xam ne am nañ ko ñu daal di ko wone rek gisul lenn loo xam ne rek mën na leen tere li nga xam ne nag moom mooy bokk ndax nag nee na li nga xam ne ñoom koy def nag dañ ko teg ci yoon loole nag mooy ay kàddu yi nga xam ne kii di Siré Sy daal dina ko yëkkati jëmale ko ci recours bi nga xam ne nag Amadou Ba daal dina ko yëkkati jëmale ko ci candidature bu Bassirou Diomaye Faye